أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil ci seen bi tey ñu fas yéene leen indil benn secret jat boo xam ne secret jat bu am solo la di secret jat boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga fot wala yax galangu ci sa gémmiñ incha allahu rabbi boo ko defee dina dañ ci nim gën a gaawe incha allahu rabbi ñu fas yéene leen kaa baaxe tey. waaye bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni du koy ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar à distance dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 foo mën a nekk ci àdduna bi incha allah rabbi boo ñu contacter dinañ la defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam nga xam ne daanaka fi mu ne ñëpp xam nañ ko ñu leen di wax ne jamono jii ñuy wax ak yéen disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ko rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah muy 77 684 28 28. di wax ne dañ leen wax tuuti rek ci njëriñul garab gi mbokk yi dafay yokk man yu ndax góor xam ngeen ne man yum day yokk day wàññiku garab gi day yokk man yu góor. garab gi dafay dundal walax njaan mooy li tax nit di am doom loolu dafay feebul bu feebulee dëgg-dëgg pour nit am doom dafay xaw a jafe da koy dundal. garab gi dafay joxe kàttan bu baax a baax képp koo xam ne jël nga ko incha allah rabbi li nga soxla ci kàttan dina la ko jox ba mu mat sëkk te lépp nag garab gu wér la goo xam ne amul benn effet secondaire bu muy def ci nit ndax lépp doo naturel la. bu ci yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey di la wax na yow mi gën ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné. waa secret bi da ngay bu fekkee ne koo xam ne yax dakaa galang ndax dinañ ci indi ñaar yu bokkut da ngay jéemawut ab kaas nga def ci ndox daal di wax salaali muhammad waalaali muhammad salaali muhammad waalaali muhammad mooy daanaka julli ci yonente bi la rek sallallahu ala muhammad waaye nag saaru jat la moo tax naan salaali muhammad waalaali muhammad moom nga wax ne xaimun daimun salaali muhammad waalaali muhammad xaimun daimun nga wax ko juróom-ñaari yoon defe ko ci ndox jox ko mu naan ndox mi bu la neexee tamit mën nga wax salaali muhammad waalaali muhammad xaimun daimun tifle ko ci tibb ceeb jox ko mu lekk
lii képp koo xam ne yax dalaa galang boo ko defee incha allahu rabbi dina dañ ci na mu gën a gaawee. ba tey képp koo xam ne yax dalaa galang wala nga am bopp buy metti lii boo ko defee tamit bokk na ci li koy dindi. ñetti saar yi nga xam ne amul kaaf tam nekk ci alquran nga fexe ba jàng ko bu dee koo xam ne boppam dafay métti da nga koy jàng tifli ko ci bopp bi bu fekkee koo xam ne yax dakaa galang nga fexe ba tifli ko ci ndox jox ko mu naan mooy ñetti saar yi. bu njëkk bi mooy wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bi sabri. bu ñaareel bi mooy li ilaafi quraishin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. bu ñetteel bi mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. ñetti saar yi boo ko jàngee nga tifli ko ci ndox jox ko ki nga xam ne yax daka galang incha allahu rabbi bu ko naanee day dañ ci saase. bu la neexee nga def jot gi bu la neexee nga def njub bi isa alaali muhammad wa alaali muhammad qaa'imun daa'imun nga jàng ko juróom-ñaari yoon tifli ko ci ndox jox ko mu naan wala nga jàng ñetti saar yi nga xam ne amul kaaf nga jàng ko tifli ko ci ndox mu naan incha allah rabbi képp koo xam ne yax dalaa galang boo ko defee dina dañ ca nam gën a gaawe incha allah. xam naa kon mbokk yi secret bii mooy bi nga xam ne tey moom lañ fas yéene woon a partage ak yéen di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi tey soog a ñëw ñoo ngi lay wax ne bu fekkee ne abonné ngoo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seetu ramlu wala nga bëgg a def lu listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi man nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allahu rabbi dinañ la defal li si xaar gu leer nañ mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter incha allahu rabbi. kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen njariñ beneen secret bu leen indil incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allahu rabbi.